بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla sunuy kàddu fekk leen ci jàmm. yéen ñi fanaane jàmm yàlla na ngeen ko yendoo, ñi nekk ci jafe-jafe yàlla na ko yàlla teggi, ñi nekk ci ay xat-xat itam yàlla na ko yàlla yombal. bokk yi tey day dañoo ñëw pour waxtaan ak yéen ci ñaari tomb wala ci ñaari poñ. tomb bu njëkk ba ñi ngi ko bëgg a jubale ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee suñuy juge ak suñuy magistrat, nga xam ne ñoom la yàlla dénk ci coobareem lépp lu jëm ci wàllu àtte ci réew mi. ñaareelu point ba wala ñaareelu tomb ba ña ngi ko jëmale ci sunuy doom, ci sunuy jarbaat, muy mboolem ndongo yi nga xam ne ñi ngi ci jàngukaay yu kawe yi ci réew mi, ñu leen di tuddee les universitaires wala boog les étudiants de l'université. ñooñu de lañ bëgg a yëkkati sunuy kàddu jëmale leen ko tey. kàddu yi nag kàddu yi laaye biir la, kàddu yi nag kàddu yi fàttali la, kàddu yi soññe la ci li ñuy tuddee responsabilité. kenn ku ne ci ñoom li nu jàpp ne war na ci ñoom ñu fàttali leen ko, ndax xam nañ ne sax xam nañ ko, xam nañ ne sax yëg nañ ko, waaye sunu boroom mi nga xam ne moom moo xam démb xam tey daf noo yëgal ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. fàttalil ndax kat fàttali dana jëriñ way pas-pas wala way gëm-gëm. fa zakkir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsha. fàttalil saa boo jàppee ne fàttali war naa am njëriñ, te képp koo xam ne am nga yëg-yëgu xol ci sa boroom, bu fàttaliku jotee rek buñ la fàttalee da nga xam ne fàttaliku am na njëriñ, nga mën a fàttaliku. looloo tax ñu bëgg a tënk ay kàddu yu néew daal di leen koy jëme ci ñaari ñi nga xam ne ñoom la ñuy waxal. comme ni ma koy waxee jamono ji ne nag kàddu yu day kàddu yu jóge ci xol la. ki koy wax du lum bind tiim ko di wax, déedéet. ki koy wax day génne li nekk ci xolam, di ko jaarale cim xelam, di ko seggeem xelam, waaye di ko jaarale ci aw làmmiñam ba ku ko dégg mën caa dégg lépp loo yaakaar na njariñoo nga jariñu ko, lu cay njuum te nga jéggal ko ko. kon bismillah. yow mi nga xam ne ab àttekat nga, yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ci li ñuy tuddee magistrature, maa ngi lay fàttali ne yàlla day subhanahu wa ta'ala moo bind mbindeef yépp, te ku ne ci ñun bim la bindee mu indi la fi bàyyiwu la nga libre, daf la jox ay responsabilité, waaye ci biir responsabilité yooyu maa ngi lay fàttali ne mënta ñàkk bis dana ñëw mu laaj la responsabilité yi ma la joxe woon nan nga ko taxawee. kon yow mi nga xam ne yàlla dalaa jox responsabilité war a atte ñoñ réew mi, war a atte waa réew mi, war a atte lii xew ci réew mi, yëgal ne bis dana ñëw ca kanam sa boroom lépp loo atte woon, la cay sa responsabilité, la ca sa xam-xam tolloon, la nga ca mënoon a def, loo ca def danañ la ko gaaral, la cay tiyaaba nga jël ko, waaye la cay safaan yàlla nañ ci yàlla musal itam dañ ko jot. yow attekat bi fàttalikul ne suba teel yaay teel la sang lool, bàyyi ngi impatient ndax kontaan,
pour la première fois mu war a jël doomam yóbbu ko l'école keroog sax daa tardé liggéey moom bàyyi ñu solal la yëre ya gën a set sang la lool teel laa defaral ndékki jëndal la saag ci gën a rafet waaye jëndal la bépp matériel pour nga mën a dem école bàyyi am yaakaar ne da nga màgg tekki teral waaye teral ko moom su ma waxee bàyyi nag ci place bi dëgg la maa ngi ci jublu baay bi jur waaye dëgg la maa ngi ci dudd baay ji tudd réew mi jox la ndey ju ñuy wax l'école nationale wala école publique ñu def ci yow di la jàngal di la yar nga màgg ba yàlla tey teral la jox la nga nekk ab juge wala nga bokk ci lépp loo xam ne mooy magistrature mbokk mi ndey jooju di réew mi baay boobu di l'école bi wala boog baay boobu di réew mi ndey jooju di l'école bi tey ñu nar ko tër di rendi te nar koo jaare ci yow jàpp naa ne xel fekkewu ko tey ñu nar koo tër di rendi te nar koo jaare ci yow jàpp naa ne xel fekkewu ko xanaa fàttaliku woone ña nga demandoo woon 6e ñu bare bari lañ bi ñu demee entrée en 6e am nañu yàlla def jàll ñu yow nga jàll ci coobareem naka noonu BFEM naka noonu bac naka noonu ngay traverser ay cycle di traverser ay espace lépp yàlla teg la loxoom di gunge du ngóora du amu fit du xel mu gudd du am parents yu baax ndax lépp loo defe ne moo la tax a jàll am na ku ko am te yàlla jàllalewu ko yàlla moomu la tànn ci biir mbooloo moomu di la jàllale ba xëy ñu ne la magistrat nga ñuy dem ba ñu xëy nommé la ne la juge nga ci cabine sangam yàlla moomu delloo ko njukkal mooy lépp lu jaar ci yow te nga mën caa def la la war nga def ko saa boo demee ba la la war mënatoo ko nga génn ca waaye yow doomi réew mi sa yaay jii di école sa baay bii di réew mi tey ñu nar koo rendi ci ay caaxaan te war koo jaare ci yow afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha waa jotut nag nga deltu ginnaaw xool wala boo xool yee tëju ba kenn mënatul dégg yow mi nga xam ne yow la àtte war yow mi nga xam ne sa benn décision ay millions yi nit mën nañ caa amee jàmm yow mi nga xam ne sa benn décision ay centaine de mille mën nañ caa ñàkk seen bakkan ndax jàpp nga ne àdduna bi dañ ko bind rek ngir fo ngir ay intérêt personnel ngir ay yëf yoo xam ne jàpp nga ne tey soo ci jotee mën naa régler sa dund njaboot afa xasibtum annama xalaqnaakum xabasan wa annakum ilayna la turjiun ndax da ngaa jàpp ne dañ ñoo bind rek ndaxum po ndax da ngaa jàpp ne ëllëg duñ delluwaat ci sunu kanam borom monsieur le juge maa ngi lay fàttali ne yàlla day ba muy bind di tànn kenn ku ne na sa fonction toll noonu la sa responsabilité toll yàlla tànn la nga bokk ci ñi nga xam ne yow du aw askan ñoo lay fal yàlla tànn nga bokk ci ñi nga xam ne du askan wi lay neex nu folli la yàlla tànn la nga bokk ci ñi nga xam ne li ñëpp bokk ci lañ lay fay li ñëpp bokk ci la ngay am oto li ñëpp bokk ci ngay yor sa njaboot ñëpp di liggéey lanuy dajale ñu la koy fay jàppoon naa ne doy na sëkk waar nga war a xam ne kon ku jël yëfi ñëpp war a taxaw ñëpp te yemale warta am te yemale war a am kon mbokk mi kàddu yi ma lay dénk maa ngi la koy dénk di yëg ne danga ci jot te jàpp ne danga ko dégg fàttali la rek benn aaya boo xam ne wala aaya yoo xam ne dafa ñëw ñay àtte am lu leen yàlla tere waaye am num leen tudde mu wax ne faman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika umu zalimun képp koo xam ne atte woowoo ca la yàlla wàcce sama mbokk sëriñ daara yi nañ ma baal fii dinaa abbu aaya ji atte wooloo ca la yàlla wàcce mooy atte woowoo ci njub ndax gépp njub gu nit di atte ci àdduna yàllaa ko moom képp koo xam ne la ngay atte du njub yàlla ne tooñkat nga te tooñkat day fa muy mujj du baax
tooñkat day même bu fekkoonte ne dafa tëdd ci lalam dee la koy xaar yowmal xiyaam dana metti lool. tooñkat day bu fekkoonte ne daa jàpp ne raw na daa jàpp ne tooñ na fi ba dem retraite am lam soxla woon ba toog yëgal ko ne rawut yëgal ko ne zalim la te zalim moom fa muy mujj rek mooy mujj gu bon moo xam fii ci àdduna la moo xam fële ci àllaaxira la. waaye sunu borom tegaat te ne fa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika umul fasiqun. al fisq mooy ak kaccoor ku doywaar ku ñàkk valeur ku ñàkk kersa ku ñàkk teggin koo xam ne dara luy teraanga nekkut ci jëmmam waaye nekkut ci jikkoom. mu tëje ko fa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika umul kafirun. mu ne ñooñu ñooy weddikatu yàlla yi ñooñu ñoo weddi teraanga yi leen yàlla jox ba def leen ay magistrat ñu wëññee ko jënde ko ay weccet ak yu ñàkk fayda yoo xam ne kenn xamul nu mu tudd. yéegalal sa niveau xoolal dignité bi la yàlla jox wala xad karram naa bani aadama wala xad karram naa bani aadama. yàlla teral la li fi yàlla bind lépp ci ay xéewal mu teg la yow ak sa bopp bu ndaw bii mu teg la yow ak sa tuutiwaay bi lu ci baree bari mu may la kattanu nga mën koo contrôler. xoolal gileem ni mu bëree doole nga mën koo war xoolal nag ni mu bëree doole nga mën koo añee xoolal li fi nekk lépp ci ay mbir nga mënoon koo def yàlla bàyyi la fi jox lam xel jox la kattan li ëpp doole ci li mu bind li mu ëpp ci li mu bind nga xam ne mooy doomu aadama mu teg la ci position boo xam ne cëram la jox moom borom bi subhaanahu wa taala muy atte. kon ku ñu solal mbubb moo xam ne sunu borom moo ca coppati ci coobarem tegal la war ngaa xam ne du ay caaxaan. kon maa ngi tënk samay kàddu monsieur le juge yow magistrat bi di la fàttali ne lépp lu xew ci réew mii te sax d'ailleurs moo mas a am fépp ci Afrique wala fépp ci àdduna bi fu mas a am problème fu mas a am jafe-jafe wala fu mas a tàkk rek daa fekk ne yow sa loxo da caa nekk. te itam ña la jiitu woon te def ko boo deltu woon tuuti liir seen histoire da nga xam ne fañ mujje baaxut. kon maa ngi lay dénk di la fàttali ne ku jëm fu baaxut ñalaan la dëppal ñooy say xarit ñalaan la dëppal ñooy say mbokk. teyit yàlla day dana fekk am réew su leen naree arak ña ca yées lay jël ñu def ak musiba mu boole leen ak waa réew ma alak rek waaye yow bul bokk ci ñi yées bul bokk ci ñi taal réew mi bul bokk ci ñi leeni alak. maa ngi jéggulu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ñaareelu ponk bi ma ñëw wax ak ñi nga xam ne ñooy samay doom ñi nga xam ne ñooy samay jarbaat ñi nga xam ne yéen tey li ñuy tuddee yaakaar ci doxalum réew ci seeni mbagg la tege. waaye yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla tànn comme ni ma ko waxee woon ci magistrat yi ngeen agsi ba université muy barab boo xam ne savoir de temple de savoir bokk lañ ko tuddee. barab boo xam ne ku fa agsi say bokk seeni yaakaar dañuy yokk ci yow dañuy yokku ne sab xam-xam dana fa kowee waaye dañuy yokku ne sab cër dana fa kowee waaye dañuy yokku ne sab yar dana fa yokkoo. fu nu war a yokkoo nag képp ku fa wàññeeku yëgal ne mission bi la taxoon a jóg rate nga ko. dama ne fépp fu nu war a yokkoo ku fa àgg di wàññeeku mission bi nga xam ne moo la taxoon a jóg rate nga ko. ndaw dafa bekk ci li nga xam ne yàlla daf ko fonk. ndaw dafa bokk ci li nga xam ne mooy yaakaaru àdduna. ndaw dafa nekk li nga xam ne képp ku fa toll li la yàlla jox ci ay compétence bis dana ñëw nga yëg ne amoon nga loo xam ne lu baree bari loo mënoon a def defoo ko te fekk ñàkkoon a taxaw temm ñàkkoon a def sa responsabilité ñàkkoon a jël li nga war a jël moo la ko xañ. kon yow ndaw mii di nekk ci étudiant nekk ci l'université yi ci réew mi moo xam Cheikh Anta Diop la moo xam Saint-Louis la moo xam Bambey la moo xam Ziguinchor la moo xam foo mën a nekk ci université yi ci réew mi maa ngi lay fàttali ne yaa ngi ci kanam histoire. defe naa ne ñu bari ci ñun seen baay ak Mamadou Maodo ñoo maase Mamadou Dia wala ñenn ci ñoom seen maas ak Mamadou Dia seen maam ak Mamadou Dia maase waaye taxaw ci taxawaayam moo tax ba tey kenn du ko fàtte. suba gune saa buñ taaleeb télé dégg Mamadou Dia suba gune saa buñ taaleeb télé dégg Blondin Diop. ki ko yéene woon a rey dafa jàppoon ne mën na koo rey te xamul ne teraanga boroom xam-xam
borom yitte borom taxawaay du mës a ñàkk bakkanam waaye du dee jëmm ji la ñuy jël waaye jëfam dafay des ak ruuxam dafay des ay xalaatam dafay des. ana ñu ne woon dañuy boom Thomas Sankara defe naa ne ñeneen ñu dul Thomas Sankara judd nañ mel ni ñoom. ana ñu ne woon dañuy boot Lumumba defe naa ñeneen ñu dul Lumumba judd nañ mel ni ñoom. kon yow jàngkat bi yow ndonga lii ci daara yu kaw yi tey yaa ngi faas la responsabilité di delloo réew mi njukkal waaye la responsabilité de préparer sa suba bu la kenn wax ne lii di xew réew mi lii di xew ci réew mi sa yoon nekku ci ndaxte kat yow yaa war a gouverner suba waaye xanaa boo fi fekkee looy gouverner suba yaa war a doon ministre xanaa su fekkee ne fekkoo fi réew moo xam ne ay jaama fi ama ki buur suba yaa war a doon directeur général suba yow la sa suba nag waxuma sax sa suba waaye sa tey bul nangu kenn intérêt personnel am wala intérêt boppam ak njabootam di la ko yàqal te nag man lam yamut bi sayfin maata bi gayrihi tahaddadat al asbaabu wal mawtu waaxid ku jaasi rëyut paaka rëyu la balu fetal rëyu la itam am nañu daanu ci seen douze dee moom bu jotee kenn mënu koo moy koo dégg mu naan la ku dem ci manifestation yi ku ci dee yaay ñàkk ni ko benn waay waxe rek kay dëgg ñaar dong nga koy wax ab sàcc wala receleur ab sàcc boo xam ne alal réew mi lay sàcc di ko dunde moo ko njabootam wala receleur boo xam ne lu waay sàcc mosal ko ca te moom lañ koy mosal doy na ko ndax moom am buqat la moo xam ne nanguuta daan doole nanguuta ñàkk nanguuta liggéey waaye tamit sax la ca yées mooy moom màggat na dee na ba pare kon la ñuy sàcc di ko jox la bëgg a waajale njabootam yow nga ëllëg doonub jaamam lànk ko bul ko mas a nangu yow mi nekk l'université xanaa yëgoo ne tey suba ak démb rek a am ci àdduna bi démb wees na ña fa doon bind ci histoire bind nañ leen ñooñu ngeen di jàng ci livre yi tey nag sa bis la bul nangu mukk kenn di la ko sàggane waaye yëgal ne suba soo bëggee bokk ci ñi ñuy tagg ko bind am fi fanweeri at ak am fi 60 ans yam loo fi mën a am te binduwoo ci histoire boo deewee nu fàtte la yaag bàyyi may ñooyam ndax dañ leen di suul kenn dootu leen tudd yow mi nekk daara ju kawe ji nan lay doonee nit moo xam professeur la tudd jàngal la ay mbir ba na lii mooy dëgg examen la ci ba nga at mi suba mu ñëw lam la jàngaloon muy def le contraire ba pare bëgg laa gëmloo ne loolaay dëgg lànk ko bul ko nangu maa ngi soññ mbooleem képp koo xam ne sama jarbaat nga képp koo xam ne sama doom nga moo xam góor nga wala jigéen nga góor baax na jigéen baax na bu ma fi kenn deltu ginnaaw naan nun ay jigéen lañ réew mi way fi gën a rëy ay jigéen a ko def jigéeni ndeer bañoon ku leen foye bañoon ku yàq seen ngor bañoon ku leen tooñ moo tax ñu daje taal nit ci seen kaw ba mu tàkk jëppét ba tey ñu des ci kon deewunu kon amal fayda yow bul nangu mukk ay vieillard yoo xam ne Senghor ba tey ñu ngi fi ay nit ñu goree di ñu fàtte seen démb tey bëgg laa sacrifier ngir seen intérêt yi ñetti doom wala seen intérêt yi ñetti famille taxawal temm lii tudd ay politiciens ñoom ñëpp li ñuy gàddu ak li ñuy xëccoo ko xeex li nga am ci yow ci li ñuy xëccoo moo ëpp foofu ñoom liñ ciy wut yow la sam njàng war a baax ñi ëpp ci yéen seeni rêve mooy am ay bourse jàng ci université jàmbur yi lu tax parce que foofa dañ ko organiser waaye li wolof day wax ne la nga dàqe woon kéwal mu jëm àll te nga ko dàq mu jëm ci kër gi li ngay wuti université Versailles li ngay wuti université Bordeaux li nga war a wuti université Montréal am nga ko ci réew mi daa fekk ne dañ ko organiser wut pour ñu organiser wu ko nag il faut day am ñu taxaw temm bu ngeen ratee yéen itam wala bu mettee ci yéen ëllëg seeni rak seeni njaboot seeni doom mën a ñëw fekk na yéen defal ngeen leen fi lu am njëriñ boo gisee ba léegi 313 yi taxawoon Badar kenn fàttewu leen taxawaay leen ko may bul fàtte mukk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy génn àdduna xeex bi mu mujj tëkk ndaw la ko jox loolu ab joxoñ la kon yow ndaw réew mi lañ bëgg a rendi te buñ ko rendee yaa koy dëj yaay doon jirim yaay doon orphelin bi nga xam ne li nga waroon am dootoo ko am kon lankal taxaw temm gis nga bisub dee rek la tudd waaye bisub dund kenn mënu laa rey xol day jeex ak tàngat waaye xol day jeex lool soo yeewoo dégg ci presse bi ñu ne fa ñuy jàngee fa ñuy yaree fa nu war a waajale sunu njiiti suba fala ay nit di dugg di yor paaka di jamante lu xew fekk nit ci néegam di ko jam maa jàpp ne ku ko def ci mbedd mi sax yoon war a tege ci sa kaw waxuma laa nag ca biir université ba
te it am na loo xam ne war ngeen ko yëg yéen waa université yéen les étudiants yéen rek a am fit yéen rek a am mën-mën yéen rek a am kattanul mën a changer liy xew ci réew mi keneen ku leen wax ne mën na ko changer ku dul yéen day wax lu ko neex kum mën a doon ci yéen la yaakaar kum mën a doon ci yéen lay tegu kum mën a doon yéen lay àndal bu leen ko def ngir Macky Sall bu leen ko def ngir Ousmane Sonko bu leen ko def ngir keneen def leen ko ngir seen bopp def leen ko ngir seen avenir def leen ko ngir réew mi mën a nekk loo xam ne képp ku fi ñëw ëllëg yëg na yéen taxawaan ngeen defoon ngeen seen taxawaay waaye la leen waroon def ngeen ko maa ngi jégguluy kàddu yi gudd na te loolu du sama yéene waaye baay na jaay mag gi wax ak doomam mag gi wax ak jarbaatam mag gi wax ak rakkam moo doon yëkkati ay kàddu te kàddu yi li ci tënku lépp bëri na waaye junj day doy ko am xel ndax waxuma